loolu bu xasee ba am nit ki xelam dana ko wan ne am xarit baax na de waaye xarit boo xam ne mooy xarit bu yiw boo ko amul nga beru yow kenn moo gën nga jataayoo kenn wala ngay xaritoo kenn wahdatul insaani xayrun min jalisi suui inda wa jalisul xayri xayrun min qoodil mar'i waxda jataayandoo wala xarit bu baax nag ba lay fàttali suñ borom di la wax lu la indi fii ci àdduna bu dund gi jeexee fu ñu jëm lu ñuy xaar kii waxtaane loolu ak yow nag kooku moom boo ko amee moo gën nga beru yow kenn toog gis ngeen Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu téere boobu nga xam ne bépp waxuma la bépp taalibe waaye bépp jullit war na koo jàng wala ngaa jàng benn téere boobu warees na la koo jàngal faram-fàcceel la ko bu dee ab yarkat mu mooñ ko ba mu dugg ci sa deret ak sa yokk mooy téere boobu di Nahju Qadaa'il Haaja dana la xamal nooy teggi noon teeg sa borom nooy teggi noon teeg borom xam-xam yi nooy teggi noon teeg nit ñi ba ci ñi amul xam-xam xamuñu diine sax loo war a jël ci ñoom ak loo leen ko war a bàyyil lu war a loolu almaru ala diini xalilihi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki mi ngi topp diinay xarit ba